salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci xilmu nujum lu jëm ci wàllu asrar ñu di ci tënk-tënk yu gàtt rek waaye di tënk yoo xam ne doomu aadama bu sukkandikoo rek dina mën a jàppandal bu baax a baax ak dundam ndax nañoo xam ne xilmu nujum ci wàllu asrar dafay loo xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama nit ki bu ko xamee dina gën a jàppandal ay mbiram bu baax bu fexee ba xam lan mooy burjoom fexe ba xam bis yi gën ci moom fexe ba xam saraxu burjoom xam saraxu biddiwam loolu lépp loo xam ne lu muy sàkk la lu mën di doon rek suñ borom mën na ko jàppandal bu baax a baax a baax a baax moo tax tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci wàllu burju bi nga xam ne mooy burju bi jiitu mu ñu di ko wax burjul xamlu moom burju alxamlu nag ñu di ko wax bii di ci français